gannaaw ab ndogal bu ñu jël ngir tere oto yi daw ci diggante région ak région bu 23h jotee jàpp 5h du matin te ñu jëmmal ko démb ci guddi waral ba ñu nemmeeku ay oto yu bëri yuñ jàpp foofu ca région bu Tambacounda. foofu ca Koumpentoum ay bis yu bëri lañ nemmeeku ca buntu gendarmerie ba. ci conseil interministériel bu dimanche biy jàll jëwriñ ji yor dem ak dikk bi ci biir réew mi daal dina woon biiral ni ci ñetti fan yi ñu jëm dinañ tere ñi ñu soppi gi ñuy soppi oto yi nga xam ne dañ leen a jagleloon yóbbu ay marchandises ñu ci yóbbu ay nit. ca communiqué bu jëwriñ joojule moom mu ngi ci xamal ci article premieral ne taxaw wala ab station ci yoon yile dañ koy tere sax ci heure yi nga xam ne dañ koy tere ngir ñu dawal oto yile ci diggante région ak région. bokk na tamit ci mesures yooyu noonu nga xamante ni dañuy tere ngir chauffeur yi ñoom jënd ay panneau occasion. décision yooyu gouvernement bi daal di ko jëloon ngir yokk kaaraange gi ci yoon yile gannaaw ab accident bi nga xam ne moom lañ nemeeku woon ca Kaffrine te mu defoon. gannaaw ab accident bi ñu nemeeku woon ca Kaffrine te mu waraloon ñeent fukki doomi aadama ñàkk ci seen bakkan ak ay téeméeri nit ñu ci yële woon ay gaañu gaañu. conseil national de laïcat ñoom nag ñu leen di woowee ndaw ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum église bi ñoom ñoo bind bataaxal di jaale sénégalais yépp tiis bi ñu bokk muy accident bi am fële sa Kaffrine plus précisément ci Kilo. ñoomee nag bataaxal bi wéetuñu ci benn yoon dañ see ànd ak monseigneur Martin Bokar Thine nekk évêque Kaolack bataaxal googee nag ñu ngi jaale sénégalais yépp tiis bi ñu bokk. ñoom may nag di delluwaat nag di woo seen mbokk ak seen morom yi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum église bi ñu woor àjjuma ji ak amal ay messe ci église yëpp di ko ñaanalee ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci accident boobee. ndaw ñii nag nekk ci église bi tamit di artu état bi mu jël ay mesures ak ay dogal ba nga xam ne accident yu mel ni dootu fi amati. réajustement ci wàllum tarif courant gi dina tax ñi daal di jàppale ñi di néew di doole boobule dogal dina sabab lii di yokkute ci wàllum électricité bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu Senelec di Pape Demba Bitèye nguur Sénégal dina gagné ci lu toll 99,7 milliards de francs CFA. directeur bi lee di xam ne ni boobule dogal di indi benn jiixi jaaxa ci consommateurs yi ndaxte li ëpp ci ñoom dogal boobule kat laalu leen. moomee kat di Papa Demba Bitèye di xam le ni ñi nga xamante ne ñooy faral di consommer bu baax a baax courant gi ñoom mënuñu bokk ci subvention état bile. ba tey mu ngi wéyal ci ay kàddoom di yëgle ni vision bu Senelec mooy dine mu daal di appliquer benn tarif social maanaam ñi néew di doole ak tarif boo xamante ne tarif bu normal la. directeur bu Senelec di xam ne ni kat ci biir kër googule kat dafa am ñaari catégorie de client domestique ñi nga xamante ne ñooy jëfandikoo courant yi ci biir kër yi lee te seen tension bi daanaka bëriwul dara ak ñi nga xamante ne ñooy client industriel yi ni ñuy jëfandikoo ci courant yi dafa bëri lool. kii di Pape Massata Diack nekk dooma ci Lamine Diack ki nga xam ne moo jiite woon athlétisme mondial nag moom tey dafa waroon jàkkaarloog yoon gannaaw ba ko yoon daane woon ci atte bu njëkk ba corruption ak ndëbbal ay athlètes yoo xam ne dañuy utiliser sinébar. Pape Massata Diack moo jiite woon marketing fédération internationale d'athlétisme moomee nag yoon da ko daanoon na juróomi at yoo xam ne da ko tëdd kaso ak 1 million d'amende yoo xam ne da ko war a fay ci atum 2020 ginnaaw atte bu njëkk ba nag moom teewewu ko woon waaye yoon da ko daanoon moom ak papam ci ger ak nëbbal ay athlètes yoo xam ne dañuy doppewu ci atum 2012 ak atum 2013 kii di Pape Massata Diack ba léegi moom nag yoon tamit daanoon na ko ci ay droits télévisés ak parrainage yoo xam ne da ko jëloon ci alal gu toll ci 15 millions d'euros. Pape Massata Diack ba coolee amee ba léegi moom mee nekkoon Dakar nag tey nag jotul wuyu ji tey nag dafa doon jàkkaarloo juge yi waaye loolu nag avocat moo ko xamle ne Pape Massata Diack atam toll ci 57 ans moom nag mënul génn Sénégal ginnaaw moo amee contrôle judiciaire bu ko fi téyee moomee sax kii di avocat am sàkku woon na ñu amal jugement bi par visioconférence waaye loolu yoon da ko gàntal ñu fàttali nag ni ki tey jii nii kii di Habib Cissé doom conseiller Lamine Diack ci wàllum droit des affaires moom rek moo téye woon na tey jugement boobee ne kii di avocat wu Pape Massata Diack atam toll ci 52 ans nag moom mu ngi laaj ñu annulé daan yi nga xam ne defoon nañ ko ci client bii di Pape Massata Diack te tolloon ci 3,45 millions d'euros ak li ñu ko tëjoon lépp ci atum kaso. di fàttali ne ba coolee amee ba léegi ñaari nit ñàkk nañ seen bakkan te yoon mu ngi leen doon topp kii di Lamine Diack jiite woon na AIF ci atum 1999 ak 2015 moomee nag ñàkk bakkanam ci atum 2021 daje googee fekkewu ko ak ki nga xam ne mooy Gabriel Doole nekkoon na njiitu IAAF antidopage moomee nag daje boobu tamit fekkee ko waaye yoon daanoon na ko ñaari at yoo xam ne da ko doon tëdd. ñaari nit tamit fekkee wuñ daje boobee ne mooy ñaar Russie
ñoom nga xam ne tamit dañoo bokkoon na si ñi nga xam ne yoon da leen daan waaye ñoom tamit daje boobee ne ñëwuñu si benn yoon. procès bi nag dina dooraat ni ki mercredi si ngoon pour ñu gën a xool ñu gën a xóotalee waxtaan bi ak ni ñu gën a yaatalee ba ñu xool ki képp ku si def ak képp ku si takkee ñu daan la képp ku si takkeewul ñu seetal la. xibaaru bitim réew yi day koy dooree foofu ca Mali ministre de l'administration territoriale di colonel Abdoulaye Maïga moom ab ndaje la woote woon dox ci digganteem ak parti politique yi ngir ab réunion jëmale ko ci référendum ngir seen nouvelle constitution bi ñu waajal te ñu war koo jébal peuple malien bi ngir ñu voté ko ci mois de mars bi di ñëw. mu mel ni projet bi moom bari na ci politiciens yi ci àndul ndax ci ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn parti politique yu ñu fa gouvernement bi laajoon seen xalaat juróom fukki parti rek ñoom ñoo daal di wuyu. fële ca États-Unis moom élu démocratique yi ñoom ñoo xëy ci alxames ji woo seen président di kii di Joe Biden ngir mu dàkkal ab visa wu ex président bu Brésil di Bolsonaro moom moomu nekk ca Floride ndax ñoom ñi ne dañoo jàpp ne réew mi di Amérique moom warul nekk benn yoon ab réew wu làqatukaay ngir président bii di président Bolsonaro. ñu jeexalee ko fale ca Pérou foofu ay manifestation ak ay blocage yoon yi ñoom ñoo fay woyandi aéroport ba sax ak lii di ligne ferroviaire ba nga xam ne moom moo jëm ci Machu Picchu dañ koy daal di tëj ngir gàntal manifestation yi nga xam ne ñu ngi commencé di gagné capitale ba di Limba. xët-xët gi doxoon ci manifestation yi ak force de l'ordre yi depuis njëlbeenu crise bi ba léegi waral na ba ñeent fukk ak ñaari doomi aadama ñàkk ci seen bakkan ak benn policier ba nga xam ne moom dañ ko lakk ak ay téeméeri nit ñu ci jëlee ay gaañu gaañu.